kuy opposé wu looy wax la xamul kuy opposé wu Diomaye lan ngay wax moo tax opposition bi xoolal seen débat ñu teeraateel ay nenu baxal ak ay saaga yu ñàkk fay di dafa ko man bay waxe léegi Bougane ak Anta Babacar seen ànd war naa jaaxal ñëpp loolu ñu wala kii lu ma ci dellusiwaat kon jàpp naa ne jamono ji xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo Anta Babacar Ngom ak Bougane seen ànd laa bëgg ngeen dindi ma ci kumpa Bougane Gueye day baxali ñëw Anta Babacar Ngom day yari cooj bu dee nen nga watt Bougane baxal Anta Babacar Ngom moom président daanu na ndax Bougane day naani nen day baxali nen Anta nag day yari cooj kon nag ma ñëw fay ka tuwul to bambari am ci jox ko saay di wala ma ka waa ci merci. Maintenant mooy wax ci coordination Pastef ñu déglu ko bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Mesere maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi nag les jeunesses patriotiques départementales li may bëgg a wax nii nag Mesere laa koy waxee waaye dama koy lancer jeunesse patriotique bi yëpp mooy profité ci occasion bi di wax jeunesse bi nekk Mesere yëpp comme que yàlla dogal na le maire ñëw na ñeneen ñu fi nekkoon ñoo nañ ànd ak ñun ma wax leen ñu topp ci ginnaaw la coordonnateur Isma Seck ndax jàmbaar la lool waa Mesere ñoo ko am waaye ñun ñoo leen gën a soxla fopp ñu waa département Mbacké ndax day def lu am solo liggéey bu am solo ci bureau départemental bi ma jaaree lancer appel waa JPS di lay wax ñu gën a dëgër taxawaay bi gën a fonk campagne bi parce que damay dégg gars yu bari di wax naan président Ousmane Sonko dañ koo amee bor dañ ko war a fay loolu dëgg la de mais man campagne bi ji laa gën a yokk sax engagement xam nga lu tax kii toog suñu ginnaaw mooy si Cheikh Thioro moom tamit dañ koo amee bor dañ ko war a fay ndax bor bi ñu ko war a fay mooy élection locale 2022 nekkul candidat daa campagne nit ba mu gañ mu falu ne ko faloo moom maa fal sama bopp taxul mu découragé ñu ñëw élection législative 2022 nekkul tête de liste mu génne ay moyens teg ci taawal ji campagne ba ñu gañe ka nekkoon tête de liste ne moo gañe maa ngi fii xaar ñu dem présidentielle mu dóor ko dóor yoo xam ne umpul kenn mu doon leen ñoom ñëpp du tey nag mooy tête de liste bi tey mooy tête de liste départemental loolu la ko suñu borom fayee ba 16 maires yi nekk département Mbacké yëpp ñoo ko ànd nañoo ñoom yàlla xool la ko fay kon nag ñu waa JPS nañ yokk suñu engagement ci campagne bi bor bi ñu koy fay mooy ñu fexe mu am lu ëpp 200 000 voix au niveau départemental loolu sensibilisation bu mat sëkk moo koy def campagne moo koy def li ñu leen gën a far lu jéggi yi muy spécimen des na trop dañu waxante dëgg rek Noël bi bari na ñun waruñoo Noël dañoo amee nit bor war ko koo fay ci ñun lay xëy ñun lay gor ku am problème mu taxaw ci kon ñun dañoo war a taxaw ci ay mbiram spécimen yi dafa des nañ ko def ni ñu ko daan defee di wàcc di daw di joxe spécimen affaire yi daa war a gën a kii suba bëgg naa dëkk balaa ñu fa àgg fu waay romb na gis spécimen fu caravane bi jaar ay spécimen bi tasaaroo loolu laa amoon damay wax di wax waa Mesere nag kër mënta am ñaari borom kër man Mesere dama leen a bëgg lool ndax bokk naa ci rare personnes yi nga xam ne élection présidentielle bi jàllee ñëwaat nañ fi SRD JPS Mesere remercier waa JPS Mesere remercier waa Pastef Mesere ci vote bi nga xamante ne voté nañ ko coalition Diomaye président loolu nag damaa bëgg ngeen feddaliwaat ko feddali ngeen koy feddali mooy Mesere bari na ay jafe-jafe te jafe-jafe ku amul budget mënoo koo régler ku amul assemblée nationale mënoo am budget kon jàpp leen ci ngeen jox ñu majorité incha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. jërëjëf Madiaw
li ma waroon a wax lu ci bëree bëri ñi fi jiitu wax nañ ko damay nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatulah dama bëgg ñu déglu tuuti tey moom dama bëgg politique ndax olof Ndiaye mooy faral di wax ne wala Serigne Cheikh Tidiane si almaktu mooy faral di wax ne nit boo ko fekkee mu toog nga siiñ ko nga matt ko day baax mu siiñ ba mu xam ne am ngay bëy ak département bi nag yaakaar naa yebel gi day waaj bëri yebel gi te lu ñu war a yebel laa xamut lan la ñu war a yebel laa xamut ndax su ma jàkkaarloog Abdou Diakhaté Saliou sama xel day ñëw ci suñ parcours politique ndax Ousmane Sonko mooy faral di wax ne homme politique discours la ak parcours sama xarit Imam Dramé avec modestie am nañ parcours nag parcours bu baax a baax la parcours politique bu riis ñun waa Pastef département Mbacké dama bëgg ngeen tàcc seen bopp ni ko directeur général ndax 2016 buñ daan def réunion ndawi opposant ñu koy def kër Cheikh Mbacké Bara su ma taxawee ne maa teewal dañuy wokkante naan daayira lu mu doon di reetaan naan kii moo ñëwee fuuma kon tey xaw ma nu mu leen mën a tudde sax ñoo xamante ni seen àdduna bi yëpp dañ ko politique mosuñoo am ndombal tànk loo xam ne askan wi moo leen ko jox dem ba Macky Sall toog ma di wax def leen ci ab liste ñuy wër di bang lu nañu wax ko ñooñu dafa jar ñu tuddee seen place mais nag jubbanti gi xam naa moo leen waaj a tiitale ndax damay ñaanal yàlla sun benn frère yàlla xaare ko ci àjjana kawe ndax lu ne def na ko ci politique département Mbacké du ma tudd turam sax ndax ci ay détails yi mais ñun département Mbacké amuñ droit def erreur ci politique amuñ droit di bàyyi ñu ñuy politique yi dem ba ca kaw bu ñu eggee fàtte département Mbacké loolu amuñ droit loolu suñ ko defee rek ay askan ku nekk am nga ku nekk ñàkk na ci droit ba mu des na droit suñ combat bi ndaw ñi dañ cee daj lu ne ma yow mi wax léegi mais man mënuma sigi xool ndaw yi Pastef bu baax man mënuma sigi xool leen li may wax nag encore une fois politisé wu ma ko sama xol la nekk mënuma sigi xool leen ndax man xam naa ne seen jëmm sama bopp leen bu gënal fuuf xam naa loolu xam naa ne bëgg nañ ma ba amuñ ci man sax bëgg nañ Ousmane Sonko mais man xam naa ne kon jàpp naa ne su ma dee góor amu droit trahir leen mais Ousmane Sonko amu droit trahir leen kon kaso damay dalal sa xel président Ousmane Sonko ku bàyyi xel département Mbacké maa ngi tooñ waa Sadio démb naan xam naa ab ñaareel fa laa koy amee mais Ousmane Sonko bu doon am ab ñetteel département Mbacké la koy amee ndax département Mbacké moo ko lebal loolu bi ñuy libéré détenu politique yi ñu koy publier ci Facebook bi am na benn waay bu ñu publier texte bu xormu ne Macky Sall de jëwriñ daayira yëpp jàppale leen jëwriñ daayira yi loolu li muy symboliser mooy département Mbacké yi desuñ ci gannaaw bi desuñ ci combat bi gannaaw Djili Diagne ku jaral rendre hommage ndax message heure bu ne ñëw naa ko fi bu dul woon ak élection anticipée yi département Mbacké du ma fi demaat ci beneen commune di campagne te indiwuñ ci ay saafara barke Sëñ Touba ndax dama ko def 2022 ànd ak ab candidat jox ko président conseil départemental département Mbacké suñu juróom bu am solo ñu defaat ko législative 2022 defaat ko présidentielle 2024 war koo defaat ci législative yi kon lu ñu war a ñëwaat naan dañ koy dig waa Mesere wala dañ koy dig waa Sadio wala dañ koy dig waa Dalo Ngaabu loolu amatuñ ko ñàkk jom googu bu nekkee ci yenn politiciens yi ñu newul ci ñun ñàkk jom googu bu nekkee ci yenn politiciens yi ñu newul ci ñun ñun dañoo bëgg heure bu ñu ñëwee Mesere bu Djili Diagne jàkkaarloo ñun xool ñu jàkkaarloo ñun xool ko loolu lañ bëgg loolu nag li tax ñu man ko mooy engagement yuy jël ci kanam yu Djili Diagne ñu di ko mat kon waa Mesere lebal ngeen ñu mais doole ñu gën a gore lebal ngeen ñu mooy wotali ngeen ñu présidentielle 2024 bii président Bassirou Diomaye mu gagné fi gagné bu mucc ayib te histoire politique Mesere opposant mosu koo gagné yéen a ko waxal seen bopp kon boo leen ñu wotee leen ñu gagné 2024 bu du woon ak élection anticipée duñ fi ñëwaat te teguñ ci ay jéego yu mat sëkk fii ci Mesere mais comprendre leen élection yi nan la mën a demee kon Djili di rendre hommage monsieur le maire Serigne Moustapha Mbacké wax naa ko léegi ci biir salle bi lim def yombul décision bu fort la jël li ci gën a dalal sama xel nag mooy bennoo gi ma fekk Mesere li gën a dalal sama xel mooy bennoo gi ma fekk Mesere
ndax Djily Diagne moom ak monsieur le maire sëñ Moussa Ba parce que ñoom ñoo ànd démb sax di coordonné ndaje mi am tey jii kon moo lay wan ne Djily ku yaatal na ay loxom ba tey sëñ Moussa Ba mën a ñëw ñu mën a ànd nekk benn pour lépp lu fi amoon score bu mën a yokk Pastef nii rek la Pastef ku xat mënu fee dëkk ndax parti boo xamante ni ci ab salle lañ ko formé ay inspecteur impôt créé ko parti bi dem ba conquérir pouvoir bi 2024 kooku ku xat xol wuroo caa nekk président Ousmane Sonko wax na ko barki dé bi mu daal maire département Mbacké nee na opposé wu dafa war a am ay motifs yu ko war a lal nit warut opposé wu rek ngir bëgg opposé wu nee na bi muy sos parti bi 2014 président Macky Sall dafa jàpp ne fi mu jëmee réew mi du foofu te amoon na ci ay preuve yi tax man ko opposé wu mais jamono ji kuy opposé wu looy wax la xamul kuy opposé wu Diomaye lan ngay wax moo tax opposition bi xoolal seen débat ni mu teer a teer ay neen baxal ak ay saaga yu ñàkk fay di dafa Omar Mbaye waxee léegi bogaa nag anta babagan seen ànd war naa jaaxal ñëpp loolu ñu fekk lu ma jël si kon jàpp naa ne jamono ji ñu ngi évité ñëpp koo xamante ni réew mi la ñor Sénégal waruñoo defaat erreur président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko buñ ñàkkee yaakaar ci ñoom wa ilaa ñu tas yaakaar askan wi Sénégal dootu fi gëmati ab politique ci àdduna ndax niñ jot réew mi moo tax kon réew mi gën naa sérieux loolu kon département Mbacké ñun royuwaay lañ mën sa nekk ci lépp kon nañ continuer di nekk royuwaay ci loolu di rendre nag hommage tamit ñi nekk ci karawaan bi ndax ñun candidat yi de yéeguñ coonoy karawaan bi ndax heure bu ñu wàccee ay sécurité ñooy escorté bañ toog ku ci nekk xam na karawaan bi lii ay centaine de millions sax taxul nga am ko ñaata candidat ñu nekk ci département yi ku dul président Ousmane Sonko ëppoo karawaan département Mbacké loolu nag di tàgg ne département Mbacké sëñ Cheikh Thioro mi tànn tête de liste bi daa gën a jàng ci candidat yi wala daf cee gën a rafet loolu ay gor yu volontaire di indi seen oto di solo seen bopp carburant la ñooñu buñ toogee fii war nañ leen rendre hommage bu baax a baax sant leen gërëm leen kon ki nga xamante ni indi nag oto yi ci gën a bëri ba ci indi benn oto ba ki nga xamante ni amul oto sax dafay ñëw sol carburant ñëw ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ndax baadoola rek mooy def lu ñu ko defal mu jàpp ne yooyoo na ko ñun lii ngeen ñu defal yooyowuñ ko yéen seen baax la kon képp ku bokk ci karawaan bi di ñëw ñu ngi lay masawu di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax mu tàmbalee ci ñi bokk Pastef allié yi ak ñi nga xamante ni ay mouvement lañ yor ak sëriñ si nga xamante ñooy jàppale ndax fan yi lu ci nekk jàppale seen i mbokku sëriñ si sëñ Cheikh Thioro lii sëñ Cheikh Thioro la mais jaxase sëñ Cheikh Thioro waa Touba loolu ten perte mi ngi mel ni jaxase président Ousmane Sonko ak ndawi Sénégal loolu ñu koy def sax dañoo xamul mais li ma ko wax rek jubal jubante bi dañ leen rattrapé ndax nag am na ndaw loo xamante ni dafa disparaître depuis 2019 muy Serigne Mourtala Mbacké di sëtu Serigne Modou Bousso Diagne kooku bu soobee yàlla bu ñu demee assemblée nationale dinañ yëngalaat dossier boobu dinañ xam lan moo ca nekk Serigne Mourtala dossier boobu il faut que dina leer ndax am na ñu ko doon tudd dossier boobu dossier bu sensible la dossier boobu la ci camarade la wax dossier boobu dossier bu sensible la gendarmerie moo yoroon enquête bi am nañu ci doon tudd bu soobee yàlla man maa jël ay engagement sëñ Mourtala dinañ xam lan moo ko yóbbu ak fan la dem ak ci loxo yàlla nekk bu soobee yàlla dañuy santaat bu baax a baax nag président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ndax ñoom ñoo tax tey jii dugal nañ ay élection ñu naan xale nangam sàcc nañ ko waa xale nangam sàcc nañ ko loolu amatul géopolitique Sénégal bu ñu daan jug ay élection ñëpp dañ daan tiit ngir jàpp seen ndaw ñu leen sacrifié ak puune yi loolu lañ daan wax kon président Ousmane Sonko moom moo tëral handicapé yi ba jël leen sax ba dugal leen ci ab liste président Ousmane Sonko moo cëral handicapé sax bu dugal leen ci ab liste cëral doomu daara yi jël ab liste nga xam Sénégal nga ciy fekk kon kooku fas wut a sacrifié waa Sénégal kon ñi ngi rendre hommage bu baax a baax nag suñ allié bi nga xam ne depuis ñu ñëwee Misra fu ne dugal nañu fa te ku ci nekk xam na Abdoulaye Gueye taxawaay ba am fii ci commune Misra bëgg naa ngeen may loxo Abdoulaye Gueye bu baax a baax ndax ni nga ko waxee léegi 2019 laa xamante ne Abdoulaye Gueye booba fekk Djily Diagne mii nekk ci ab nag moo nekkoon suñu coordonnateur fii ci Misra ñu am problème représentant fii di Misra mu ne ma bu soobee yàlla de Djily sama rakk na ko am taxawaay la bëgg naa sax ngeen pénétrer ko fa nekk mu génn fa ñu ànd ci commune Misra mu ne ma dama bëgg bu président Ousmane Sonko di ñëw Daaru Muti noo leen mën a def ba mu jaar Misra mu jaar fa keroog maa ngi kare président Ousmane Sonko Diourbel jaar ak moom nindi bu Cheikh Seck sàcc jaar ak moom fii ànd ak moom ba Daaru Muti keroog bi ñuy génn fii ci Misra di ko gàttanu booba ñu ko gàttanu bëri na lool kon Abdoulaye Gueye li nga wax léegi rek sa taxawaay nit ku am ay principe ndax boobaa léegi bàyyiwoo
même xar kanam rek ci lañ la xamee kon ñu ngi leen di gën a dénk ji li ngeen gën koo jàppale àndandoo nekk benn ndax nekk benn rek ci lañ mën a am li ñu bëgg guerre de positionnement yi loolu ci politique lañ ko fekk ci politique lañ koy bàyyi mais nag na ànd ak ay principe ànd ak ngor ba pare ànd ak waxante dëgg ndax ñun politique Pastef dañoo war a sens géewu politique bi waruñoo mel comme parti traditionnel yi di tojante yi bopp wala di xasante wala di saagante ay frères de parti lañ combat boo ko yëkkatee waxoon naa ko Amérique bi ma demee ci Bambara bi di rencontré waa Pastef New York dama ne la woon nañ bàyyi Pastef diw moo am mérite diw amul mérite combat boo ko yëkkatee ba ay bakkan faatu si koo am mérite nekkatu fa bu dee am nañu mérite mooy ñi nga xam ne ñoo faatu ci combat bi ñoom ñu am mérite kon Pastef ku ci bokk xam lan mooy don de soi pour la patrie doo yëkkat sa loxo naa maa def lii ci combat bi wala maa def lii ci combat loolu boo ko defee war ngaa xoolaat sa bopp symbole bi gën a rëy ci Pastef mooy président Ousmane Sonko mi moom lañ tas kër moom lañ giñ viol moom lañ giñ njaalo lu ne moom lañ ko giñ te bi waxtu fan jotee def fan rek muy président Bassirou Diomaye Faye kon ku bëgg a xool ne kat dañaa war a fal war ngaa xool ci président Ousmane Sonko ndax moom bi falu président de la République faluwul te ñaata nit ñoo fi am parti bu mujjee tas ngir buñ faluwul kenn du falu ci parti ba ñaata parti la ci Sénégal c'est la première fois ci histoire politique Sénégal nit fam ab parti ñu tëye ko mu jël nit ñëpp kaay nekk candidat ci Ousmane Sonko la ma sax kon ñun président Ousmane Sonko waruñoo gën a gore te bis bu yàlla sàkk mu ngi ci Pastef loo xam ne dina ko jaral mu bàyyi politique loolu ñun militants yi mënut a bàyyi ko ci ñun te législative fii jàll wala nañ ko ci suñu bopp ndax investir nañ ba investir yi jeex gisoo benn membre authentique Pastef bu génn investir yi nga ne d'accord mu ci kon yéen Pastef war ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax a baax 90% ci militant Pastef yi laa wax ñi nga xam ne xam nañ lan mooy don de soi nga xam ne ndox mi indiwu leen fi bi liste yi génne déggoo kenn ku ne kii moo ci war a nekk kii waru ci war a nekk dañoo bàyyi Ousmane Sonko suñu bopp dem campagne te man mii ne ci liste yi jiite ko gënu ma cee mérito Modou Meng bi ma jàkkaarloo de moom Modou Meng mii gënu ma ko cee mérito surtout Omar Diop kon loolu mooy Pastef mooy ñu bokk ndey bokk baay man de sama salaire député nekk naa ko 2022 laa nekk député Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam ne musuma cee lekk 300 000 francs billahi musuma cee lekk 300 000 francs kon nag barkeb Serigne Touba bi ñeneen ñi da wax naan da koo xeeb man barkeb Serigne Touba bi moo ma yor man barkeb Serigne Touba bi moo ma yor ku ci nekk xam na ne li may dund ak li may def loolu député mënu ko def kon ay nit ñu baax ñu may yéene jàmm ñoo ma koy defal kon jàpp naa ne ku ci nekk war ngaa xam ne député lu dara dul jàllale jàmbatu askan wi te assemblée nationale loolu moo nekk rôle député mais département Mbacké mérito nañ ay ministre mérito nañ ay député mais nañ def li ñu war a def ba pare buñ ko defee di ngeen xam ne am ngeen ndaw ñu mën ndaw duñ ndaw ñu ñàkk fayda te parti bi duñ ci n'importe qui te kon waxal dina ñu dégg mais jamono ji jamonoy guerre de positionnement buñ eggee ci waxante pour défendre département Mbacké di ngeen xam ne ñàkkuñ fayda te duñ topp ci ginnaaw kenn di yappar wasalaamaaleykum wa rahmatulah dëkk bi mooy solos élection législative bi si jëm ni solos lan mooy solos ñaareel bi mooy dëkk bi di Missirah Mamballa ban place la am ci programme vision Sénégal 2050 troisième point bi moom mooy di picc waxuma dëkk bi de di picc laa wax mooy ñi nga xam ni dañuy wër di wax waxi picc di def defi picc di lambar bi ci njëkk mooy solos législative yi élection législative sànq Mansour wax na ko moom mi nga mel ni nit ñëw ci sa parti jënd ko oto bi lu mu valeur lu mu am marque lu mu cher lu mu am longévité bu fekkee joxoo ko caabi joxoo ko carburant oto bi du mën a rouler du mën a daw kon loolu mi ngi mel ni nga jàpp ci coñcal goo xam ne dafay daw bu déparé rek daf lay rëcc pour loolu nag li nga xam ni ñëwoon nañ ko fii ci présidentielle bi jaay leen ko muy projet bi ngeen jënd ko coffre bi pour ñu mën ko dajji li ci nekk meññet bi ñu mën ko jariñoo mooy liste bi lii mooy clé bi nga xam ni mooy dawal oto bi mooy essence bi mooy assurance bi mooy carte grise bi lenn lu ci manqué ci lii oto bi daw kon na ko ñëpp xamee mooy bulletin bi nag biñ fi ñëwee ci présidentielle bi ki nekkoon ci photo bi Diomaye la président Diomaye la mais bii ba le président Ousmane Sonko moo ci nekk na ko ñëpp xamee mooy bi ñuy fayee bor bi kon na leen bi ci des mooy bala maa ñëw ci deuxième point bi soxna Khady plaidoyer bi mu def mooy naka lañ mën a def ba nekkin waa dëkk bi ñoom rawatina jeunesse bi Serigne Kosso mi ngi nii mooy le directeur du cadre de vie li mu wax na dégg plaidoyer kon maire bi yow la ko sas bi ci des mooy wàllum formation bi jëm ci jeunesse loolu moom
jël naa engagement bi parce que maa ngi représenté le directeur de l'office national de formation professionnelle déjà commencé nañ Isma mi ngi may dégg sax Isma Seck bu fekkee mi ngi may dégg moom ma jaw xam nañ ni loolu commencé nañ ko di enrôler jeunesse bi naka lañ mën a def ba jox leen information yi nga xam ne dana amal njëriñ dëkk Missirah nag lan la am ci projet bi moo tax bu honorable député ñëwee Serigne Cheikh Thioro ànd ak délégation bi honorable Fatma ku nekk ci ñun bu doon seetaan séance plénière yi am assemblée nationale xam ni malgré ci opposition lañ nekkoon waaye porté woon nañ plaidoyer département de Mbacké malgré bundu xataal yi malgré xat-xat yi malgré heurteurs yi buñ taxawee ci prétoire bi nga xam ne ñu ñoo teewal département de Mbacké kon bu ñëwaatee encore une fois de plus di leen dagaan seen baat pour jël département de Mbacké yóbbu ko ci département yi gën a kawe ci Sénégal war ngeen a gëm loolu kon honorable ñu leen di féliciter bu baax a baax a baax Missirah ku fi ñëw xam ni carrefour économique la pari bii boo ko jubalee da ngay dem Louga dem Saint-Louis boo jaaree nii dem Touba am na piste de production bu nekk fii moo la ñu ba Mbamba garage ba Diourbel ba Bambey kon bu fekkente ni le président Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko ci Sénégal vision 2050 dañ ci dugal li nga xam ni moom mooy pôle yi nga xam ne ay pôle économique la te Missirah ku ko wax xam ni zone agro-sylvo-pastorale la bëgg nañ li ñuy bayee fii mu fiy meññee dootuñu ko def ci ay saaku di ko yóbbu di ko jaay Touba wala di ko jaay Darou Moussi wala di ko jaay feneen fii war na am ay unité de production yoo xam ne bu ñu formé jeunes yi ba pare ñu ciy liggéey di transformé jigéen ñi di jaay pour wax jigéen ñi honorable Fatma chaque jour que jëfee sama jigéen ñi pour wan leen ni ñii toog nii fàttewuñ góor fàttewuñ jigéen fàttewuñ mag fàttewuñ ndaw li leen ñor mooy projet bi te incha allahu rabbi le 17 novembre bu fekkee waa nañ ko defee woon ci présidentielle defaat nañ ko ni engagement politique dama ngeen moo xale xam nga ñu am dañuy wax honorable Cheikh Thioro bi ñu demee Sadio ba ci démb daf ni dafa jël engagement Sadio gi bu mu fi ñëwaat tali bi suñ ko deful du ma fi ñëw mais ku ne xam na ni élection anticipée c'était pas prévu moom moo tax mu demande Sadio amul tali mais ce qui est sûr et certain mooy bu fay demande dina am tali loolu engagement léegi nag buñ demee leer na ma ni point bi may tëjee mooy di picc yi dinañ fi ñëw di picc mooy ñi nga xam ni askan bi da leen a gox di sànni leen mooy ñi nga xam ni dañoo am beneen programme bu leen yëkkati ñu jël lambiti politiciens yi ci département bi yépp dajale leen ñuy wër di lambar yi di wax waxi picc di wax waxi dof parce que am ñu programme ñooñu mooy ñi nga xam ni mooy di picc waaw kon nag bu leen seen lance-pierre waaw parce que picc moom bu dee dof la ay lance-pierre moo koy aj ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla incha allah bu demee ba le 17 comme nañ ko defee woon ci heure bii dëkk bi vibré Sénégal jolli département de Mbacké naat Missirah bañ ci des ginnaaw jërë ngeen jëf jii nag dañu waaj a jox kàddu gi waaye dañu daan wax kat woote ji ndogu sibile bi yoon nag xam nga nu ñuy def woote ji soog a ndékki bu ñu añee di naan café di diglu bàcc yi woote ji soog a ndékki bu ñu añee di naan café di diglu bàcc yi woote ji soog a ndékki bu ñu añee di naan café di diglu bàcc yi Cheikh Thioro da ngaa pare ñoo la gën a pare tegal ñu say kees ñu ngi ko moom fees yaa fi doon xeex ba xëy fi doon seex ba doon xeex honorable député de Foundiougne borom dinaa bi Cheikh Thioro Mbacké solution Cheikh Thioro Mbacké Sakor Cheikh Thioro Mbacké Motopop Cheikh Thioro Mbacké lu jige askan wi non waa Missirah c'est spécial sëñ Cheikh Missirah c'est spécial Cheikh Fall nee na étudiants yi nekk Missirah may na leen 15 bourses scolaires ci université bu Mbacké c'est exceptionnel étudiants Missirah yi may na leen 15 bourses scolaires ci université bu Mbacké waa Missirah c'est spécial campagne bi amatu fii après
ne coordonné yow Djili le coordonnateur incha allah ngeen wax ci loolu jërëjëf monsieur kontaan nañ lool ñu déglu le coordonnateur Djili Diagne jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi ñu ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké di ko ñaanal suñu borom wéral ay cëram guddal fanam ba li mu naan ci liggéey bi suñu borom àggaleel ko ko. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu représentants yi nga xam si ñoom ñooy investi ci liste départementale bi à savoir ñu li ma nommé comme tête de liste bi Serigne Cheikh Thioro mu ànd ko ak honorable Fatma Mbodj ànd ko ak honorable le coordinateur départemental Ahmadou Lo ànd ko ak Kharis Sow ak Jogomaay Diaw bi nga xam si mooy maire Sadio kon ñooñu ñoo nekk investi bi nga xam si ci département Mbacké bi ñoom lañ def ñu ngi nuyu ñi nga xam si tey ñoom lañ investi ci liste nationale bi yaakaar naa gafaka gi benn la kon dañuy tibb incha allah ñun ñëpp ñu fexe duufal li nga xam si moom la Ousmane Sonko bëgg. may nuyu tey également le représentant du maire madame le maire Dieye di nuyu également suñu directeur campagne Koso Sène di nuyu également Aliou Sène mi nga xam si mooy borom Bordeaux et Patriote Aliou Kébé Dimas di nuyu également sama naataango Abdoulaye Gueye di ci teg suma sëriñ sëñ Adama Mbacké bi nga xam si nii il est infatigable toujours mi ñuy accompagner ci liggéey bi. di nuyu également tey mention spéciale à mes frères ñi nga xam si nii ñu ngi ànd ak man ci liggéey bi su ma limee rek jum mais man maa teg ci bopp bi kii Ismaïla Seck ak Aboka vraiment fu ma waxee ñu def ca ëppale wu leen mu leen dara du njàng du juddu du am du xalal du alal te du ma leen wax ñu def ko kon yaakaar naa ñii damaa bëgg askan wi ngeen mayaat leen loxo bu baax a baax a baax a baax. bu loolu jàllee damay ñëw ci li nga xam ne si nii mooy solo si lii ñu jëm 17 incha allah madame la maire je vous interpelle directement Abdoulaye Gueye interpellé naa ne waa directement yaakaar naa ambition bi ngeen am wala détermination bi ngeen am tey ba dikk ni lii dañ ko war a soutenir pour defar réew mi maa leen di jaajëfal bu baax décision la boo xam si nii yàlla suñu borom gis na ko te yaakaar naa defar dëkk bi ngeen bëgg kon dañ leen ci jaajëfal bu baax madame la maire ñi ngi lay yóbbante bu baax ci monsieur le maire di gis ni taxawaayam rafet na comme ni mu ko waxee rek bu ëllëg démb bu ñaawoon tey gisee bi du rafet mukk ñun nag fa suñu yéene loolu ñun yàlla dañoo tàggatal ci parti boo xam si nii xamuñu wax ju ñaaw xamuñu jëf ju ñaaw boobu ba léegi ci lañ nekk te incha allah ci lañuy nekk ba kere ñuy bàyyi politique kon yaakaar naa Pastef moom bu ma waxee rek sama naataango yi Gilbert si ñu ngi nii Isma sama mbokk yaa ngi nii vraiment liggéey bu am solo la ñuy def ci département bi. di wax ni damay interpeller ñi nga xam si ñooy les représentants di leen wax ni le monde rural ba ñu jógee ba léegi gis ngeen fi ñu jaar gis ngeen doléance yi nga xam si ni dëkk yi ñu ngi leen ko doon wax kon yaakaar naa amul leneen lu ma leen ci man di expliquer pour mu gën a leer. ndaxte lépp lu nga xam si ni mooy jafe-jafe bi rek dañ demee ci dëkk yi wax nañ leen ko dama naan Missirah dafa nekk centre bi waaye Missirah moo gën a feebar dëkk yëpp Missirah tey boo demoon nii boo amul koo àndal doo dem ndax lëndëm na lëndëmaay boo xam si ni yéeme na ndax yaakaar naa bi ñu demee Mbéyeen xool leen forage ba na mu mel weññe ba mu damoo depuis 2003 loolu yàgg na te tout toll ni Missirah benn forage di ko alimenté te ma nga nee te ku fa demoon ci suuf boo taxee boo xoolee ñi ñëwoo bu fekkee dëkkoon ko boo xoolee ci kaw da ngay daw ndax affaire bi gàjji na ba nga xam si ni yàqu sax daanaka def dañuy xëy donc dégg muy mbëpp ñun si laaka moom dañ koy dégg bu ne mbëpp moom ñëpp a koy dégg incha allah xam naa nag yaboo ñu teel cee bàyyi xel incha allah kon nag yaakaar naa lépp li ñuy wax noonu doléance yi bari na ca li ñu war a wax lépp xëy na xaju ci waaye honorable en tant que tête de liste ñu ngi lay yabe loolu
boo demee ensemble te incha allah nga gën a bàyyi xel monde rural bi man waxuma monsieur la donc mais en particulier 14 communes yi nga xam si ñi ngi nekk ci département Mbacké bépp nga bàyyi leen xel bu baax a baax a baax bon monsieur Fall Cheikh Fall damay daanelee fii rek damay daanelee samay kàddu ci monsieur Fall wax ni kii li mu def nii li mu def nous étions des étudiants suñu génération mooy ay Abo ak Isma ak Abdoulaye yaakaar naa li nga def nii monsieur dafa kawe suñu ndox trop yaakaar naa ni bii nekk université di Foxey si on te voyait un exemple comparé à vous nous aurons donc avoir beaucoup de responsabilités dans ce pays et nous pouvons aussi également faire la même chose que vous le faisiez donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci action bi kon nag la population de Missirah surtout la jeunesse estudiantine nga Cheikh Fall defal na leen ñoo xam si nii kenn kuy yeewoo Missirah mos nañ ko defal kon nag da ngeen ci góorgóorlu incha allah en tant que coordinateur dinaa gën a coordonné ak moom jàppale leen bu baax a baax xam naa ni bu ñu guddalee kàddu yi rek loolu li ma la wax lépp xaju ci di tënk kàddu yi foofu dina wax ni mention spéciale à monsieur Fall kon la population de Missirah xàmme leen ko bu baax defal na leen lu rëy a rëy incha allah kon ñu ngi daaneel kàddu yi foofu bu baax a baax di wax ni jërë ngeen jëf di sant mbokk yi. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax ndax bi ngeen fi jaaree bu njëkk rek amoon nañu tiit lool meloon nañ sonn nañ waaye nag fi mu ne kontaan nañ bu baax sant nañ yàlla bu baax yàlla doon ñu sant bu baax liñ bëgg liñ seeti Sonko lépp yàlla ñu ko yàlla defal man nag may yaay xale yi bañ nañ ko ba féri lañ ma ak ñoom man nangu naa may mère des enfants adi ñaan la mère des patriotes les patriotes waaw léegi nag li may ginnaaw nuyoo bi nuyoo sax ndax war na maa nuyu borom dëkk bi sëñ Cheikh Mbacké Ismaïla di nuyu sëñ Mamour di nuyu sëñ Moustapha Maire di nuyu Cheikh Abdoulaye ñoom ak ñëpp ñi fi ne ñëpp samay càmmiñ lañu di nuyu jiyee Sadio mi sama rakk la mooy adjoint maire di nuyu Abdoulaye di nuyu Jili ñoom moom ma xaale woon samay doom lañ ñoom sama doom a ngi kon nag maa ngi leen di sant bu baax li ma leen doon digal bu waxee ci laay nekk dewoon naa leen dee leen politique par yemale rek ndax seen Moustapha mi ngeen fekk seen mag la bu leen ko jéggi bu leen ko wax lu aay bu leen ko def politique bu rafet ndax li ngeen bëgg la bëgg li ngeen bëgg la bëgg moom defar dëkk bi raw kon nag na dépp rafet defe naa ba tey loolu ma doon ñaan am na nag waaw na sant nag bu baax nag ndax lépp nooy na sant bu baax dinaa ba loolu jàlle nag ma jàlle ci doléance dëkk bi nag mel am na bëgg na dara ndax école bii ci la ñuy jànge xale yi taxaw fii tey di ay bachelier fi la ñuy jànge man ñi seen yaay fi laa jànge waaw léegi nag bëgg nañ ñu defaroon si école bi ba mu baax classe yi loolu léegi yaram bi parce que santé bi bëgg nañ ko ba mu baax ndax amuñu équipement matériel boo xam ne yéen ko ak analyse ko dañuy pass ba Touba Mbamba di ba def bëgg nañ ma tey itam financement yi dégg ak formation yi amaguñ ci de ndax am na nu mu ko jiitu woon rapide bi ñuy wax rapide nu mu daal deer boobu war nañu fee ca commune Touba maa ngi maire bi maa ko représenté président groupement ndax maa moom maa ñooy ànd maa topp ci moom ñu dem ci ñu programme le Missirah am 7 millions gisuñ dara ba tey gisuñ dara deer bi ñëw ñu ñëw leen bindu ñu defal suñu dossier defal lépp gisuñu dara te ba tey baax nag bëgg nañ nag li nit ñi am ñaam ci ngeen di ñu gëstu di ñu defal financement waaw yéen laa ko wax fi ne ndax ne yéen a fi ne ma gi moom dem na jeexal na yéen ñi fi ne laay waxal waaw loolu moom passé na léegi nag ñoo ngi ñaar ñu ngeen bëgg ñu defal leen ko yéen ñu bëgg na ngeen ñu ciy gëstu di ñu ko defal loolu passé nag maa ngi sant ko bu baax ndax wax ji daal jarul guddal ndax li nga wax lépp ñu fi jiitu wax nañ ko jee wax na ko Abdoulaye wax na ko kon jarul di répété ndax répétition c'est la pédagogie léegi
li lay ñaan mooy yàlla defal ñu jàmm ak xéewal du fan ko ànd ak wér gu yaram liñ bëgg ci assemblée nationale ñu am ko muy majorité waaw ñu gagné nag yàlla na Sonko gagné ak suñu Cheikh Thioro mi ma àndal ak patriote yëpp nag parce que moom ñëpp am parce que moom turu daa wuy borom parce que ku yaa fis ne wuji de boo na yàlla turu daa wuy borom ñen nekk lu posté sax ñoo leen posté kon nag ca kaw ca kanam rek loolu laa daa xale yi bu leen ragal bu leen yox yox yi ca kaw ca kanam ba tey nag ba tey loo rek bisimilah jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi suñu mbokki patriote yi ñoo leen di nuyu di jiital suñu peuple Serigne Adama Mbacké suñu Serigne ak honorable député Serigne Cheikh Thioro soxna Fatma Mbodj ak Serigne Kosso Sall di nuyu mboolem député yi investi ñëpp Ahmadou Lo le coordinateur départemental Diomaye Diaw maire de Sadio ak Soxna Khady Sow ak mboolem député yi nga xam ñoo nekk liste nationale suba ba léegi ñu ngi si terrain bi di nuyu kilifa yi si dëkk bi yëpp di nuyu madame le maire suñu yaay de Sadio di ko wax rek dalal ak jàmm yaag kilifa bu mag yi ñu Serigne Moustapha suñu mag di wax Kosso Sène ministre gi xañ na am na loolu xamoo ko fi waaye Serigne Kosso Astuloo sa trondoo dafay ami soppe di fi ñëw saa bu daan dem si Abdou Diouf présidence laa la wax fii lay jaar reefe ba pare jëppanaani Dakar Serigne Kara monsieur Serigne Sarsara suñu doomu lay moo ñu ko waxal boppam Serigne Cheikh Thioro fii doo fi gan yaakaar naa ñu bëri dañu wax ni dañoo ñëw parce que waaye depuis ak 2019 présidentielle 2019 ànd nga ak président Ousmane Sonko ñëw fi mais élection bu tar suñu borom dogal na 3e position bi ñu jël am ko fii si Missirah moom la am si Sénégal yëpp boobu ba léegi nag bàyyi wuñu xaddi wuñu ba ak si ak suñu rakk yu baax yi ñoom Cheikh Abdou Khadir Isma ñoom Abo ñoom Malick Faye ñoom ñëpp ndax nag parti bi ñoom ñoo ko fi andi waaye ñun itam depuis loolu bi ñu gisee lu baax ndax président Ousmane Sonko président Abdoulaye Wade dañu ko joxañ 2019 bi ñu ñëwee daan ni ngóor si di Sonko samay 40 ans la may fàttali fekk ñun xam nañ ne Abdoulaye Wade kat am na avenir waaye nag wax dëgg yàlla actuellement ak retraité kon damaa jàpp ni képp kuy jeune libéral sax actuellement jàpp fekk war ngaa fekk si président Ousmane Sonko fi mu nekk moo soutenir loolu firnde la si le secrétaire général national de l'UJTL lan moo waral mu relier ñu fekk si ñu Pastef kooku dégg na joxat boobu ndax bu fekkee ne dañoo bëgg réew mi keroog suñu seex bi ñoo ñëw dañ la bàyyi na bis ni ki tey bàyyi nañu Abdoulaye Wade parti PDS ñëw nañu Pastef wallahi lazim yàlla xam ne Idrissa Seck ñu jëloon 2e position ñëw na ba suñu kër soxla ñu directement pour ñu soutenir ko waaye déedéet ndax parce que boobu li ñu doon xool mooy politicien bi fii nekkoon dafa war a jógee te gis nañ ne programme bu baax la président Ousmane Sonko am na ko seen Cheikh Thioro ñëw gis ñu waxal ñu ñëw soutenir ko fii jàppale ko fi kon yaakaar naa après lu kawe ñoo tax kenn ko loolu nag lañ topp si législative 2022 local 2022 demuñ ci manière Pastef demuñ ci ñu am 7 conseils municipal ñu ñëwaat après législative soutenir leen Abdou Khadir nga ne muy intercoalition wala yéen ñu ñëwaat ci Diomaye président ànd liggéey yàlla may ñu fi ndam loo xam ni depuis 2020 Missirah opposant mosu ko gagné 2020 ba 2024 la ko opposant mos a gagné te Diomaye président moo ñëw gagné ko loolee nag yoonu leer la woon ne tegtale ko te jii nag fukki ak ñaar opposé na ko diiru ñu fi Macky Sall nekk opposant lañu soxla nañ ñu waaye nag wax dëgg yàlla dafa am lu mënuñu ko ndax bëgg ñoo nax Sénégal bëgg ñoo nax askan wi topp suñu ginnaaw seen Cheikh Thioro ñu ngi yaakaar jooju ñu amoon tey jii la gën a yaatu amuñu sikk sàkkan yi 11 bureaux de vote yi nekk si ministère bi yëpp fas nañ yéene def suñu kem kattan ba président Ousmane Sonko parce que gañu à 100%. loolu mooy suñu yéene ndax liñ def yow na acte bu rafet
dimbali si leen wàllu si ngeen ñi waaye après dina wàccaat sur le terrain ndax nag xam nañ bu baax a baax li nga xam ne xam nañ fépp ñëw fi dëgg yeneen yi liste yoo xam ni wax dëgg yàlla waaye bu yorum réew ba bàyyi te war a mën a bàyyi dem toogee fële toppul léegi su ko defee ñu xool ñi fi nekk nag ñu jox leen majorité ensemble majorité écrasante ngir rey ñu mën a liggéey 6 mois yi ñu am nag ñu ne ñoom di ko jàppalisee déedéet waaye li ñu war nag li ñu seen soxla ñu jox leen ko topp leen nag suivre leen seen seex gis nañ ne l'entonnoir ak sodo farlu mboj l'entonnoir yéen a ñuy jàllale bu baax a baax gis nañ taxawaay bii am ci département bi waaye nag doy mais nga xam ne Abdou Khadre ñun ñii ay l'entonnoir la ñu tam dañuy ñëw woo leen wax ak yéen li soxla askan bi soxla population bi yéen def yéen jàllale ko si président Diomaye ngir mu jàll si président Ousmane Sonko su ko defee ñu mën askan bi duñu am décision bu kon te yàlla buñ ko am waaye nag nañu góorgóorluwaat bu baax a baax wax des de bu ñu naagu bu ñu masal naagu kii ba le 17 incha allah heure bii ñu ngi biir Pastef bu ñu masal naagu ndax affaire am na ñoo xam ne ñoo ngi yoxoosu di dugg def yoo xam ne kenn mën ko comprendre kon loolu dañ ko sécuriser waaye suñu xel dal na ba suñu mag gën a fekk suñu rafet gën nañoo rafet njort bu baax a baax kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum waa Misra fii nag moom sama kër la ndax fii dëkkub Sine Kosso Suloo la Sine Kara aussi féddali ko donc man fii laa bokk maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp man nag samay wax ci ñetti point yi la bi ci njëkk dama bëgg yéen ñëpp ngeen jug tàccu Pastef tàccu le président Ousmane Sonko dinaa leen wax lu tax dama bëgg ngeen jug ngeen tàccu Pastef tàccu le président Ousmane Sonko dama bëgg ngeen def ko dama bëgg ngeen xam ni c'est la première fois Pastef dem élection lii dafa am lu muy tekki mooy le président Ousmane Sonko dafa bëgg rendre hommage Pastef dafa bëgg rendre hommage les militants de Pastef te buñ toogee fii Misra hommage boobu war nañ koo mën a féddali ndax si njiili mi exemple la ci si njiili mi exemple la ci militant Pastef yoo xamante ni war nañ leen a rendre hommage donc dama bëgg ñu tàccuwaat waa Pastef tàccu le président Ousmane Sonko. beneen bi may waxaat mooy Misra wax dëgg fa yàlla doléance yi bari na te doléance yi yet jaadu na moo tax daanaka man samay discours ci li may bëgg di wax bés bu set mooy le département de Mbacké toolatuñ fu ñuy wax naan voté leen ñu ñun Pastef moom département de Mbacké li ñu war a def mooy wax ak le président Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko mu xam lan mooy dayoo département de Mbacké ak lan mooy Touba lan lañ war a xoolaat Touba ban programme spécial lañ fi war a indi boo xamante nii dina tax ñu xam ne Touba delloo nañ ko gëddaam bu baax a baax a baax fii nag buñ fi toogee gis nañ ni lëndëm na crise donc éclairage public manqué na fi loolu nag damay jël engagement ci éclairage public dinañ fi ñëwaat bu soobee yàlla ànd fekk sëñ Cheikh Thioro indi fi ay lampe yoo xamante ni dinañ ko def ak sëñ Cheikh Thioro ngir jéem a au moins lim tuuti ñu wàññi maanaam lëndamaay bii nga xam moo am fii ci Misra te loolu war buñ ko defee war na sëñ ji wax na wàllum forage ma leen di wax ni ak le programme Sénégal 2050 la vision Sénégal 2050 ñi ngi wax autoroute de l'eau ma leen di wax autoroute de l'eau mooy transfert de l'eau de lac de Guiers jëlee ko fii indi ko Touba boo boobaa lépp loo xamante ni moom dañuy utiliser ci ndox di ko naan dootuñ ci amati benn problème te Misra dina ci am wàllam bu boobaa it Touba li nga xam ne mooy suñ problème toujours muy wàllum inondation aussi muy assainissement autoroute de l'eau yooyu dina ko mën a faj bu sooba yàlla ma leen di wax nag dama bëgg ngeen xam ni ñun soxlawuñ ay 5 députés ñii bu soobee yàlla ay honorable lañ 5 yi nekk nañ honorable ba pare défi bi challenge bi mooy dañoo war a wan Sénégal lan la Pastef pesé fii ci Mbacké gën leen koo wan gën leen a wan ni ñun dañ leen a jox 5 ba pare yokkal leen lu bëree bari ci liste nationale bi loolu mooy défi bi
donc défi bi du yóbbu 5 députés ndax dem nañ ba pare fii ñoo koy gagné département de Mbacké mais liñ bëgg mooy gën koo gagné boo xamante ni liste nationale bi sax kuñ fa gis dañ xam ne yow ñoo la fa yóbbu. maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ni ñi ngi sant aussi waa JPS. samay waay lañ waa JPS di leen wax ni li leen ma jaw wax léegi tamit nañ ci bàyyi xel bu leen ma invité sax ma ànd ak yéen benn bis dugg ci pick-up bi di joxe spécimen yi bu leen ko commencé suba ma ànd ak yéen di joxe spécimen yi bu ko defee ndax bis bu set ñi ngi naan ñu 2 jours yi ñi ngi naan ñu gisuñu spécimen te loolu tamit nag mosuñu ko dégg ci waa JPS Touba wax dëgg fa yàlla ci waa JPS Mbacké loolu mosuñu ko dégg te loolu bëgg naa nag à partir de demain incha allah fu ñu romb wala fu ñu dem bay dëpp ñu ne ñu spécimen yi bari na fi maa ngi leen di nuyu di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf monsieur le DC jërëjëf directeur campagne par contre waa Mesere moom xam naa war ngeen abal seen butéel bi nag yeneen commune yi Mesere engagement yi bari na te gars yi li ngeen jël engagement la war ngeen ko def ma fàttali Serigne Cheikh ci dëkk bi mu jóge aussi jël na fa engagement ci daara ji ci bassin yi comme rajo bi dafa nekk noonu moo tax commune Mesere bi moom war nañoo abal seen butéel bi aussi ñi nga xam ne yéen yeneen commune yi léegi kan ngeen jàpp ne moom laa war a jox mu wax dama lay bàyyi ngeen dugg la ci war a ñëw kan laa war a jox honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñun Cheikh Thioro la ñu gëm ñun Cheikh Thioro la ñu gëm ñun Cheikh Thioro la ñu bëgg waa ci des ñun Cheikh Thioro la ñu gëm waa ci des ñun Cheikh Thioro la ñu bëgg ñun Cheikh Thioro la ñu bëgg jërëjëf Omar campagne bi mi ngi dem ñu jox honorable Serigne Cheikh mu synthèse incha allah jërëjëf Abdoulaye. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp fii nag moom day sama dëkk di Mesere ma yàgg fi ñëw fekk sëñ Gede ba tey sëñ Fallou Mbacké sama sëriñ tamit yaakaar naa këram du ma fa gëj ndax da nga defandoo lu bari kon maa ngi ziar ñëpp ginnaaw bi ma nuyoo di ziar mbégte mu rëy rek laa am ci parole gii ma jël fii ak fierté maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rawatina monsieur le honorable député sëñ Cheikh Thioro tête de liste maa ngi nuyu également soxna si Mbodj yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci liste bi muy ñi ci topp am ngeen sas bu rëy parce que ñii liggéey bu rafet bi ñu def assemblée nationale am ngeen mission bu rëy bu ngeen war a def pour mottali loolu en tout cas man personnellement j'étais de l'UDP mais vu que jox nañ le président de la République Bassirou Diomaye Faye majorité maanaam ma absolue maanaam mu nekk le président de la République du Sénégal kon jaadu na ñu jël assemblée nationale jox ko bu fekkee réew mi moo intéressé képp nag koo xam ni réew mi intéressé wu la sa yëfu bopp moo la ñor ak say pexe man kooku ça n'engage que toi réew mi moo ma ñor ci lay dox ci lay xëy ci lay gont beneen bi ki topp nag mooy nit da ngay xam lii dëgg nga di ko wax ki nga xam ni moo jiite liste bii di le président Ousmane Sonko ku jub la ku baax la ku gore la ku bëgg Sëñ Tuuba loolu dama ci ma seede lu wér yaakaar naa honorable dina xam loolu puisque bi muy toog en 2016 di présenter le projet à Seymour dafa maa ngi toog dégg naa la mu wax te la wax ba léegi dara dañu ko ci en tout cas li ma xam te wér mooy il nous faut des gens qui vont porter le combat boobu nag yéen ñii lañ ci yaakaar vous ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir liste bi muy loo xam ne lu am solo la beneen bi ki topp nag te ma leen koy fàttali mooy ku dugg ci département wu Mbacké xam ne jafe-jafe yi bari na mais heureusement que vous êtes conscient ci li nga xam ne moo leen di xaat bi gi nag xam naa du gudd mais li am solo te am solo mooy Cheikh honorable yaakaar gi nga xamante si nit ñi amoon nañ ko ci yow gën naa doole man nag li ma gën a bégloo dama la koy wax yow mi nga xam ne yaa ngi directeur de campagne monsieur le directeur dama lay xamal ni la campagne bi am na qualité ku gis xam ni am na qualité man savoir faire moom ci gën a séduire parce que yëg naa sama loxo bay dem honorable ni ma toogal xaar mais li ma gis gën naa dalal sama xel beneen bi ki topp aussi en politique dama koy wax d'habitude mooy kuy dunda yàpp du xeeb picc politique on ne pèse pas les cartes on les compte
kenn ku nekk da nga war a gëm ni sa carte bi nga yor moo war a fal le président Ousmane Sonko moo war a jox majorité Assemblée nationale. képp nag koo xam ne jël nga responsabilité yooyu xam ne yow yaa jox majorité loolu lu am solo la il faut ñu jàpp loolu te buñ ko fàtte puisque man d'habitude damay wax ni man toog naa fii élection présidentielle am ñoo xam ne dañuy voté gi dala ngaaw ma taas ma oto yóbbu leen 2 cartes la ñu voté ñu ñëwaat loolu mooy gagné élection ambiance bi neex na mais il faut tamit ñu xool ni élection ça se gagne par les urnes amul mag amul ndaw en tout cas maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp li des nag rendez-vous demain à Mbacké merci au revoir.